أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي على الذي أورثني كتابا وخاد للتاليف والكتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل هذا وإني حامد وشاكر لمن به تطيب للمشاكر حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين شكرته بخدمة المشفع مستغنيا بسره عن مدفعي مدحت خير الخلق من محرمي إلى انتصاف العام ذا تكرمي له امتداحي في جمادى الثانية منه وقادني قطوفا دانيا له صلاتي وسلامي من رجاب لختم ذي الحجة نعم المنتجاب يا ربنا بالمنتقى ذي الحسب خير الورى بحر الندى ذي النصب صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه ولترفعي ذا النظام بالرداء يرتفعي صل وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal te di sàkku ci yéen ñaan di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Abdoul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ko wér noonu lañ koy ñaanalee baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Modou Mbenda waaye di ko ñaanal mboolem njabootuk borom Touba gépp ak mboolem njabootuk Cheikh yi borom Touba mbokk yi di ñaanal bu baax a baax Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne tey moom la ñu nekk ci péncam muy Jaalibatu Maraaxib ci fii nga xam ne mooy kër xasaayid yi tey nag di àjjuma di fanweeri fan ci weeru novembre ñu dikk nag ngir taxawal li nga xam ne mooy bale bi nga xam ne doon na fi am ci suba ba tey daayira yu fasanti ko lu mel ne daayira xidma bi yor baleb jumaa ji ak mboole mbokki taalibe yi fi nu nekk yëpp ñëw fii ci bërëb bi ngir fas yéene ko yeesal ci yeesal bi nga xam ne mooy waajtaay wi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy màggalu ko xaside yi war a am le 7 décembre 2024 fii nga xam ne fi la ñu nekk muy ci bërëbub daara yi xaside yi ngir màggal xaside yi ngir ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amee at mu ci jot booba ba tey nag mbokk taalibe bàyyi ko nañ fu nekk ñëw fii ci bërëb bi ngir yeesal bërëb bi ci anam yu mucc ayib boo xam ne képp ku gis kër gi nga xam ne yeesal nañ ko bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñooy waa logistique nekk ci wàllum baas bi ñoom it war a tàmbali seenu liggéey ëllëg ba tey lu ëpp ci seen i bagages yi matériels yi tàmbali naa yegg si fii nga xam ne mooy ci daara ji ngir waajal bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal kon mbokk yi fii la ñu toll ci bis bi nga xam ne mooy bisu xasida yi kilifa yaa ngi fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon ci liggéey bi te it ànd ak Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Say ci liggéey bi nga xam ne mooy comité màggalu ko xasaayid yi ñëw fii ngir teew si liggéey bi ngir liggéey bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi doon amal booba ba naga ni ci seetal fi nga xam ne mooy kër yi kon mbokk taalibe yi dañ leen di bàyyi rek ngeen topp éléments yi nga xam ne moom lañ leen di indil tey di ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre fii ci kër xaside yi nga xam ne juróom-ñetti fan rek moo des ci màggalu ko xaside yi ngir ñu yaatal ko insha allahu rabbi yaa man bi yanqaadu lil mardiyu salli ala man jadduhu lu ayyu wa alihi wa sahbihi wa sallimi kama ja'altuhu ilayka sullami yaa man bihi ghalabtu kulla ghalibi salli bi taslimin ala ibni ghalibi wa alihi wa sahbihi wal umana
وصف كل به وأمنا يا من له سري ردا وجهري صل بتسليم على ابن فيري وآله وصحبه وكله بما يسرني وأعظم كلي يا خالقي ورازقي ومالكي صل بتسليم على ابن مالكي وآله وصحبه وهب لي صلاح كل الصالحين خبري يا باسطا لي قاد أبهى نظري صل بتسليم على ابن نضري وآله وصحبه ومد لي بشارة خالدة تبتد لي يا غافرا ستر بالجنانا صل على من جده كنانا وآله وصحبه وسلم وبصرا بالأولياء والعلماء بلا إجالة ولا تزلزل وليقض خير خيرا ونزلي يا من مع أنزل الغيوب زيما صل على المختار من خزيما وآله وصحبه مع سلام يا من توجه لغيري الملام يا من وقعني مسركا ومسركا صل بتسليم على ابن مدركا وآله وصحبه يا من قهر لي العدا من اختفى ومن ظهر يا من به يغبطني الأكياس صل على من جده إلياس وآله وصحبه وسلم واعصم به كليتي من ظلم يا من حبا بيمن بدر وحضر صل بتسليم على فخر مضر وآله وصحبه يا من جعل هذا النظام خير سعي فانجعل يا من به على الذي ازدان به عدنان وآله وصحبه ولبسطي منفعة تسرني تنبسطي واجعل بحق وجهك الكريم ذا النظام مدخل التكريم وارفع مرضيا إليك الشاكرا له وصف لي بك المشاكرا يا ربنا صل صلاة عني مع سلامك على ذي المن سيدنا محمد والآل وصحبه يا من خاد لي سؤالي يا من حبا بوصله ولي تجود بكل ما يسرني نفعا بجود صل بتسليم عليه أبدا وليكن بأمن قد أبدا يا واهبا وهب لي نيتيا صل بتسليم على بغيتيا صل بتسليم على سيدنا محمد قائدنا مرشدنا وآله وصحبه الأبطال يا مصلحا سعي بلا إبطال يا ربنا صل صلاة تدفع مفسدة على الذي يصفع مع سلام يجلب المصالح والآل والصحب وزدني صالحا يا ربنا صل صلاة تجبر كل انكسار وفؤادي تخبر مع سلام مكثر ميراتي دنيا وأخرى مخلدا خيراتي
على الذي صيرته لي جنة عن كل ما يسوءني وجنة سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من كفاني جالبات الخلل دنيا وأخرى عاصما من عللي أوصل صلاة بسلام نامي إلى النبي الأكرم الأنام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا ربنا صل صلاة كاملة على الرسول ذي المزايا جائلة سيدنا محمد والآل وصحبه الدرر والآل يا قائدا لما يسرني هنا بسم الله بارك ما سيراي فالله باي مرودينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen ziar leen di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom buñ ko fa yàggal te wéral ko ba màggale yéeneem te ànd ko mboola njabootu sëriñ bi ak taalibe yëpp waaye di ko ñaanal it sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba màggale yéeneem te ànd ko mboola njabootu Maam Cheikh Fall ak taalibe yëpp ginnaaw ndigal yi nga xam si nii jëlewoon nañ ko ci sëriñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Soyebu mu wàccoon ci kaw daayira Xidmatul Xaddim mbooloo mi nga xam si nii ñooy setal mboolu wër jumaay Touba guddi àjjuma gu ne ñu ànd ko nag liggéey yi nga xam si nii doon nañ ko amal ci activité yi nga xam si nii mooy jumaa yi waaye boole ko bis bi nga xam si nii moom la sëriñ Hamsatu woote woon ñu ànd ko kuréel yi nga xam si nii ñoom lañ séqal dëkk bi buñ ci tuddee kuréelu Xidmatul Xaddim bu sëriñ Mbàkke Buso Miftaaxul Xuyoor ak mboolem association yi ak mboolem xasida yi ak ahlu murit ak mboolem soppe yi nga xam si nii sopp nañ xidma ak soppe Serigne Saliou kon xëy na bu ñu limee danañ jum waaye mboolem woote bi fu mu àggoon rek wuyu si nañu ginnaaw loolu nag jëwriñ yi amoon kàddu yi cant ak ngërëm ngir lan taxawaay bi nga xam si amal nañ ko ci bis bii ñu amaloon tey fii ci jaalibatu këru xasida yi ku gis xëy na image yi da nga xam ne kon liggéey bi ñu def mënta woon a ñàkk am na solo waaye nag li ko waral mooy bis bi nga xam si moom lañ dëgmal muy bis xasida yi moo taxawul ñu ñëwoon doon ko wàccaay ngir lan yeesal ko ba nga xam si nii képp ku fi ñëwit xëy na fuñ la dalal da nga fa mën a dal عصمتني من كل ما يسوءني في أبد معمما يا ربنا صل وسلم أبدا على إمام المرسلين أحمد وآله وصحبه الكرام يا باخيا تقود لي مرامي يا ربنا صل صلاة ترتقي مع سلام ذي دوام مرتقي على الذي اتخذته وسيلا لك وأعلى فعله وقيلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من قبلت هذه المقدمة مردية مذكورة معظما يا من بجاهي جعلت خدمتي كخدمة الصحاب والأئمة يا ربنا خلد صلاة نافعة مساني ولي تجر عافية مع سلام بالبلايا يذهب إلى سواي لي مناي يهب على الذي هو الوسيلة ليا إليك في الدارين نور الأولياء سيدنا محمد والآل والصحب في الحال وفي المآل واذكر بجاهه العظيم قطي وهب لي الندى بغير سخطي واقبل بجاهيته البداية وهب لمن يقرأها ولاية يا من كفاني الشرك والفضول والذنب والرياء والتضليل صل صلاة قد تقيني أبدا المكر حيث ما اختفى أو قد بدا mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu murit yëpp ci ndigalal sëriñ bi di nuyoo boo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di jox ñëpp seen wàccuwaay
di leen ñaanal tawféex ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu àndee woon tey ba kenn kum doon ci yéen bàyyi ay yitteem maye ci ak jotam lépp ngir ñëw ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax di ñaan tamit ci baaxuk Sëñ Tuubaa mu dimbale ñu defal nu tawféex ak ndimbal ba li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu am ko nee na dikk gii ngeen dikk muy mbooloo yu fasanti ko te bu ci tuddee daayira bii di xidmatul xadiim te ñu yore mbaleb liggéeyu jumaa ji yëg ne bis bii nuy waajal muy bisub xasida yi ñu war koo defee ci bërëb bii ñu ñëwoon fi ànd ak mbokki taalibe yëpp ngir yeesal bërëb bi sëriñ bi nee na loolu mi ngi ciy sant bu baax a baax te di leen ci ñee lool ndax yëg na ne Sëñ Tuubaa tax ngeen di ko def te mbooleem fu ndaw di nekk tey xëy te xëyal ci Sëñ Tuubaa boo dee ko xam dara war nga koo ñee nee na nag mi ngi ñaan ci baaxuk Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa diggee woon ci képp ku koy liggéeyal yàlla na dal ci sunu kaw te bu dalee ci sunu kaw yàlla nañ ko jariñoo te loola mooy waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu رقيتني قبل به جد ليا بخرق عادة فككت حبسيا مني استريت مالي اخترت البيوم فيه استراء ودها كل متي خواتري أسكنت في رضاك كفيتني اللعين مع عداك جعلت فطري فوق كل صومي جعلت نومي كخيام الخوم كتابتي جعلت أكبر رضا لديك قد وخيتني خير رضا يا من وهبت للأمان والصفاء يا من برحمن رحيم وصفا صل صلاة تجلب العطايا بها على ماحٍ مع الخطايا وآلي وصحبي ولتكفني إلى الجنان ما يجر للسنين وصل أفضل صلاة تغفر بها لقومي كل عيب تستر على وسيلتي إليك أحمدا وآله وصحبه ومن هدى واغفر لوالدي وارحمهما لوجهك الكريم ولتكرمهما يا ربنا صل صلاة تسبق كل صلاة بسلام يسبق على الذي له العلا والسبق وبظهوره استبان الحق سيدنا محمد والآل وصحبه بررة الأبطال يا من به وهبت الاتصال وكرما وقيت الانفصالا يا ربنا صل صلاة تكمل مع سلام كل خير يشمل على الذي به خلقت الخلق وكرما به محوت الفسق سيدنا محمد والآل وصحبه كملة الرجال يا من وقعني الرياء والحسد